jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel xibaar yi maraxi fii ci MCTV tey nag ponk yi ci gën a fës bokk na ci ndaje mi nga xamante ni waa Pastef amaloon nañ ko ngir ñaaw li arrestation yi nga xamante ni nemmeeku nañ ko jëmale ci seen boor ba ci Fadilou Keita mi nga xam ni daa def ab publication ba waral ñu daal di koy teg loxo ñu waxaat ci président Horizon Sans Frontières Boubacar Seye li mu xamle mooy séminaire intergouvernemental bi dox ci diggante France ak Sénégal daañu fa amal ay waxtaan yu am solo jëmale ci wàllum immigration clandestine ak visa yi. ñu waxaat ci leneen ci génn bi nga xamante ni Adji Sarr génn na ko loolu nag askanu Sénégal nee na bettul kenn ci ñoom. li mu xamle moom Adji Sarr mooy dafa bëgg ab procès public loolu moo gënoon a fës ci ponk yi nestis ñu faram-fàcce ko. Parlement CEDEAO bi nag wax ak jëf la daal di boole ginnaaw bi ñu fa yabalee ab délégation démb fii ci Ndakaaru moom la ñuy gis noonu ginnaaw siiwal bi ñu def xaatim bi ñu génne muy ab communiqué ci 3 décembre bi ñu weesu ñoo ngi dut baaraam ci mettit gi nga xamante ni teg nañ ko seen parlementaire bi di Amy Ndiaye Gniby te ñaari naataango député yi bokk ci parti bi di PUR teg ko mu am juróom-benn poñ yoo xam ni fësal nañu ko muy yemoo ko jox gëdd ak sàmmonteeg ak yelleef yi yu ñu war a jox jigéen ñi ñàkkal fayda daan yi ñu leen war a daan nag du nekk mbir moo xam ni dinañu ko nangu ci biir espace CEDEAO mu nekk foo xam ni instrument di jumtukaay yi waa biti réew yoona yemoo ko mettital yi ñuy teg jëmale ko ci jigéen ñi fii lañu ko xaatime ci Sénégal te ñépp ànd ci. délégation CEDEAO bi nag gisante nañ ak njiital assemblée nationale di docteur Amadou Mame Diop ñetteelu vice-présidente bi di madame Ibrahima Memounatu bu Togo ñeenteel vice-président bi di madame Pinto Adja Satou Camara bu Guinée-Bissau ak itam madame Fatoumata Ndiaye bu Gambie ñoo teewe woon moomu leen ndaje mi nag li ko gën a waral bokk na ci andiwaat jàmm ci biir pencum ndawi réew mi député bi di Amy Ndiaye nag moo ngi ñu hospitalisé ba tey ci hôpitalu militaire bu Wakam ba tax na ñaari député yi nga xamante ni ñoo ko defoon jëf jooju di Massata Samb ak Mamadou Niang waa DIC ñoo ngi wéy di leen wër ba nëga ni xamaguñu fu ñu nekk. génn bi Adji Sarr génn def ab déclaration bettul kenn ci askan wi mu nekk mbir moo xam ni day yokk doole ci seen wàllum kàddu di communication comme ni ñu ko gisee ni ko njiital Pastef di defee di Ousmane Sonko mi ñi giñ ni moo sàkku kii di Adji Sarr waaye nag moom it Adji Sarr génn na leeral ci mbir yi ni mu demee moom nag mi ngi sàkku ñu amal ab procès public maanaam yóbbu mbir yi fa mbaxana doone benn Rokhaya Pouye andi na ci ay leeral bu baax. dossier Sonko Adji Sarr affaire bi di woyal yoonam gannaaw seen janoo juróom-benn fan ci weeru décembre ca bañ ca jógee Ousmane Sonko def ab déclaration waaye jéggiwul kàddu benn yoon soxna si lay di Adji Sarr. démb ci ab vidéo wu juróom benn simili masseuse bi lay ñëwaat ci mbir mi gannaaw ba mu nuyoo ba noppi ci ay kàddu yu xaw a ñagas moom Adji Sarr di joxoñ baaraamu tuuma njiit bu Pastef bi lay Ousmane Sonko yow laay waxal yaa ñëw Sweet Beauté tooñ ma fa tooñati ma Ousmane Sonko xale bi nga doon jox ay ordre di ko dóor di ko violer jeex na la woon woni na te yow xam nga ci dara. ca ba muy door moom ndaw sile ñëwaat ci ni ko Ousmane Sonko doon def ca Sweet Beauté waaye di xamle ni su xamoon ne mbir mi nii lay jéggi dayoo du mës a porter plainte kii di Ousmane Sonko. moom Adji Sarr ci ay waxam ne pare na ngir dëgg gi feeñ te lu mu laaj dina ko def di xam ne itam ne Ousmane Sonko gu ko bett la ndax amul benn laaj bu mu tontu lu dul muy yàkkamti ñibbi këram ngir mën a def déclaration comme ni ma ko tàmm di defee. ci tontom moom Adji Sarr mu ngi défendre lii di famille wam te di xamle ni amul benn conseil bu muy xaar ci Ousmane Sonko ndax moom du ab royuwaay ba muy jeexal déclaration bi le Adji Sarr sàkku na dimbal ci képp ku ko mën a dimbali ngir ñu mën a amal ab procès public di xamle itam ne mësul soppi xar kanam ci li jëm ci dossier bile ndax li ko ñor mooy dëgg gi feeñ waaye nag soppi na bu baax a baax ci li jëm ci waxinam jamono ji moom Adji Sarr di xamle ni li mu gën a bëgg ci àddunaam mooy ñu amal ab procès public ci digganteem ak Ousmane Sonko ndax dëgg gi mën a feeñ ngir mu mën a dellu ci na mu daan dundee bu njëkk.
ñu wax ci leneen jëmale ci mbirum Fulbert Sambou ak Didier Badji ba léegi askan wi ñu ngi wéy di ko waxtaanee Fadilou Keita mi coordonné nemmeeku tour bi nag teg nañ ko loxo ginnaaw bi mu fësalee ab xibaar di dut baaraamu état wu Sénégal nii moo sàkkal pexe ñaari way takk der yooyu ba tax na cadre yi Pastef fi amaloon nañ ab conférence di ko ñaaw lu ko mel ni Bassirou Diomaye Faye jëloon na fa kàddu Basile Mané ak Alioune Badara Ndiaye teewoon nañ boobee conférence. ñi ñuy wooye les cadres de Pastef nag ñoo doon jàkkaarloog taskatu xibaar yi jàkkaarloo googee nag mën nañ nemmeeku seen xar kanam yi mer go futt mer boobu lu ko waral nag mooy seen naataangoo bii di Kalidou Keita nga xam ne yoon Dakar teg loxo ginnaaw bu mu jiimee ne état wu Sénégal moo rey gendarme bii di Didier Badji looloo tax nag cadre Pastef fii génn nag jàkkaarloog taskatu xibaar yi di métti lu ñu justice tëddee ci dossier bi. Qu'est-ce que le frère Fadilou Keita a dit sur ce post Facebook là? li Fadilou Keita wax ci li mu dugal Facebook ndax mën naa gën a garaaw li Ahmed Suzanne Camara wax ci plateau Sen TV te dara fekku ko ci. Ahmed Suzanne Camara dafa ne Didier Badji ak Fulbert Sambou dañu leen a rey ba noppi sànni leen géej te mosul jot convocation du gendarmerie du police wala procureur te mu ngi wéy di dox ay soxlaam Fadilou waxul li ni mel. Fadilou n'a pas dit aussi grave que ça. ñi nga xam ne ñoo ànd ak Bassirou Diomaye Faye di méttitlu li nga xam ne arrestation yi nga xam ne nemmeeku nañ ko ginnaaw ba cool yi nga xam ne moo am si diggante Ousmane Sonko Adji Sarr nemmeeku nañ ci ay arrestation yu bari am na ñu ngi joxoñ ba nguur gi baaraamu tuuma te di ko laaj mu libéré ñi nga xam ne jàpp na leen ba coow li amee ba léegi. Nous demandons sa libération immédiate et sans condition. li ñu bëgg mooy ñu bàyyi ko ci ni mu gën a gaawee ak ñu jàpp ci mbirum politique bàyyi ko ci nguuru Macky Sall ñoom dañuy jàpp ni suñu yoon nekku ci waaye bu ñu demee bay jàpp nit bu ñu demee bay jàpp ay nit dugal leen prison ci ab post reetaan bi ñu def ci Facebook ñun ci ban dëkk la ñu avec les principes fondamentaux d'un état de droit il y a même plus d'état. jàkkaarloo boobu nag beneen waxtaan amaat na si nag ñi nga xam ne mooy lay cadre de Pastef nag suli nañ ci lii nga xam ne seen leader moo ko doon jàkkaarloo ak masseuse bi di Adji Raby Sarr ginnaaw bu mu jiimee ne kii leader lay patriotes Ousmane Sonko da ko doon sàpp maanaam da ko doon violé. Les enregistrements sonores le prouvent. ay enregistrement ay rapport gendarmerie wane nañu ne mbirum viol boobu ñuy wax dara amu ci. moom ki porté plainte doon wax ne am na ay preuve te génnewu ci dara ci kanamu procureur wane na ne lii ab complot état bu mat sëkk la. suffise à démontrer ce complot. l'affaire Sweet Beauté maanaam li nga xam ne moo xewoon fële si salon de massage bi nag gën jeexagul ñaari at a ngi nii cool yi mu ngi wëy di lëmbi dëkk bi opposition bi nag joxoñ baaraamu tuuma nguur gi ndax képp kuñ jàpp rek nee nañ coow looloo tax ñu jàpp la comme ni ko xalaatkat bi doon waxee golo daa ñaaw rek waaye deful dara. séminaire yi ñuy def ci diggante Sénégal ak France ñu tudde ko séminaire intergouvernemental daañu ko amal fële ci diwaanu Paris ci teewaayu njiital gouvernement bi ak ñenn ñi fare ci gouvernement bi mënuñu faa tamit bañ a waxtaane ci li président Horizon Sans Frontières xamle problème yi nga xamante ni mi ngi laxasu jëm ci wàllum émigration clandestine ak yenn visa yi boo mayul daal li ñu xamle ci boobee teewaay mooy daañu dagg wàllum émigration ñu déglu Boubacar Seye moom andi na ci ay leeral bu baax. kon nag tey sommet bu mel nii su amee dafa war a permettre à un pays comme le Sénégal un pays à tradition migratoire ancienne donc mu fëgg taabal bi ci nan la ñu mën a gérer aujourd'hui les flux migratoires dans ce monde mondialisé. Le Sénégal dafa war a tey saisir cette opportunité pour lancer l'initiative africaine sur les migrations internationales. Le Sénégal tey dafa war a saisir encore cette opportunité pour régler certaines problématiques liées à l'intégration et surtout la délivrance des visas bi nga xam ni tey sonal na doomu Afrique ñu ngi leen di toroxal ñu ngi leen di arnaquer ñu ngi leen di sonal ndax affaire visa alors que loolu c'est une violation de l'article 13 de la déclaration universelle des droits de l'homme bi nga xam ni France lañ ko tëggee kon tey dama jàpp ni sax fulla moo jaay Dakar tey les autorités sénégalaises war nañu wone fulla ne serait-ce que tey mu am un parallélisme des réponses sur la gestion de ces flux migratoires là et boo dellusiwaatee ci visa yi gis nga li mu jur en termes de conséquences au chapitre des migrations irrégulières
ñaata doomu Afrique ñoo dee ci géej gi ñaata doomu Afrique ñoo réer ci désert bi ñaata doomu Afrique ñoom la ñu xamatul fu ñu nekk parce que tout simplement dans le cadre de leur mobilité ci contexte bi ñu nekk tey dañ leen xañ le visa dañ leen jafeel l'obtention des visas ba nga xam ni lii la jur tey je crois que tey ndaje boobu lii la wala jur comme débat pour que ñu xoolaat enfin la gestion de ces flux migratoires yi nga xam ni dama wax ni dafa nekk l'un des éléments essentiels de la géopolitique mondiale. ñu wax ci tàggat yaram jëmale ci championnat sénégalais yi nga xamante ni ñu ngi ci course bu métti ngir xëccoo place bu njëkk bi Casa Sport nag kenn rawu ko ci jongante bi ndax ñu jël place bu njëkk bi looloo waral sax mu dem ci 8e de finale yi waane nañu itam seen xarañteef ba daana Guédiawaye FC 3-1 Sénès bu Thiès nag moom du bokk ci équipe yi gën a fës maanaam favori yi ci classement bi ginnaaw bi mu amee défaite ci jonganteem ak Génération Foot Jaraaf itam du bokk ci ñi gën a fës maanaam favori yi ndax bi yoon mooy ñetteelu défaite am ci saison bi te La Linguère daan na ko 2-1 waaye nag benn défaite nekk rek la Sonacos bu Diourbel am ci kanamu ASC Jambar bi ko dóor 2-1 li ñu gis tamit ci suufu tableau classement bi ci championnat Ligue 1 bi te mu am ci lu tollu fukki équipe ak ñett AS Douane nag ci gën a wàcc AS Douane nag moo ci gën a wàcc ndax mi ngi taxawee ci 13e position bi ginnaaw bi ko AS Gorée jëlee 1-0. Casa Sport nag moo taxawee ci place bu njëkk bi ci championnat bi looloo waral sax ñu bokk ci top 5 classement bi. jërë ngeen jëf ci teewlu beek bàyyi xel gi ñoo ngi leen di jox dig daje ba ëllëg incha allah.